Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunt habibi, wa ajilni billahibi, inna awsari thiqal. Ya Muhammad, ya Habibi, ya Muhammad, kunt habibi, wa ajilni billahibi, inna awsari thiqal. من هوى كل المعالي قدر ما سال عن يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت ربنا تقبل منا وعافنا واعفو عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا يا لطيف صابرنا ربنا تقبل منا وعافنا واعفو عنا وعلى طاعتك وشكرنا اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. كامل بي يلا يلا نمكوس. لي في يد يب يلا نمكوس يلا دمك. ديرك كامل ديرك. ما تنا نسق. لين البنت تقول لي تنتو يوك ريك باي كامل ما تنا. تقول لي يب كل ما تنا سكون ما تيجي يابو كامل ديرك لي. Dengan ini dia biar dan kiri aku, saya memat, kerana yang lembut, kerana yang lembut, kepunya tak kiri gaya, agi gaya dia biar yang nak kiri ada jauh, saya yang ada jauh mesti jamu di sedui, mai sam, kepunya yang ada sam, bangun naik si jam, jalan si jam, yang ada sam punya, jadi sini bersama bahagian bersama, jam fajar pada kini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس القناس الذي يوسوس في قلوب الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله المولى العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وقالتنا وراقبنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا قدم القرآن اللهم ربنا تقبل منا قدم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من الشه والنشياء أو تعليم كلمة أن موجها أو تعيين عطف أو تقديم أو تاغر أو زيادة أو نقضان أو تعبير على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعزيل عند تلاوته أو كذل أو شرعة أو شيء إذا أو الوقوف بغير الوقف أو الدقام بغير المدقام أو الشعر بغير البيان أو مد أو تزديد أو خمسة أو جذب أو الإعراب بغير المكان فاكتب منا على التمام والكمال والمهذب من كل الحال فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا ربنا وأرزقنا فضل من قرأه معديا قهوما أعدا والقلب واللسان وحبلنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان واستجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والصبور والفرقان أعطينا جميع ما سألناك به الشر والإعلان وذلنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد الشاهد الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنفعنا وأرفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم اللهم أرزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عفوا إلا كفيته ولا راكبا إلا ردته ولا عاشرا إلا يشرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رجاء ولنا فيها الصلاة إلا أعنتنا على قدائها في اسمك والحافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قدر آل مفخم دائما سامي مكرم جوجا معذب وجوفا قل إلى وجه بدر مدور جل
وميت الأنبر صاروا داج الليال قدولي صبح ما طلع عين تسيب الغسال يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت حبيبي وعجلي بالهيبي إلا أوساري في القاع عين فاق الأول يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت حبيبي وعجلي بالعيبي إن أوساري ثقال وصخر منكم معتر لقوس كر مكرر نقوآكم مكرر قوله آل المقال واو يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت حبيبي واجلي بالذيبي إلا أوساني تقال واو المباسم سكرية وصنايا لؤلؤية ورواء عنبرية أي فكر وبال يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت حبيبي فاجرني الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام mbok yi seen mbok seen xarit imam youssoufa ñang moy présenter le dairatu tidiania bu ngadj sar tay ji nak di 20e édition bi ñu commencer basse yek yoy ba tollu ci finir di préparer cérémonie officielle bi motax tay ji ñu taxaw fi di présenter wu mbok talibé yépp ngi fi ñuy seenu ñi nga xamni ñu joggé dakaro ci réew yi di ñew ñepp yalna yalla sam leen ñu ñew ci jamm delu yat ci jamm ci barke alquran ñi ngi contane ci ñepp xalé yi jambar ngeen topto ngeen base bi ni ngeen ko wara topto organisation bi jaar na yoon ñi ngi contane ci ñepp di commencer ci président daïra bi pam ñam ba ci ali gey mbol sar ñom ak dam lay ñom ñepp tala ñepp rek mbolem ko xamni yaangi ci daïra bi rek ñi ngi contane ci yow di contane ci bép julit imam dekk bi imam cheikh ngom bayma xeur sar borom dekk bi ñi nga xamni ño yor wa dekk bi ñepp rek bay baba ñang ñom ñep ñi ngi contane ci ñom serigne cheikh ñom ñep ñi ngi contane ci ñom imam cheikh tidiane ñang ñep rek ñi ngi contane ci ñom alhaji serigne ñang mi nga xani moy president entra comme di dalal gan yi ñep contane nañ ci ñom kon dal li ñi wax moy dañoy xamle suñu mbekté ci daïra bi rek xalé yi seen taxaway rafet na ma sha Allah xalé yi ni ngeen taxawé rafet na ni ngeen taxawé ni yalna yalla jappalé len ba lepp lu ngeen sumb rek ngeen daan ko ci barka alquran contane nañ ci yeen torop nit ku nek amul ludul limu gem te li ngeen gem lu bax la di tariqa tijaniya tariqa cheikhna ahmed tijani tay ji nak ngeen japp li nga xamni moy goudik mam rawane ngeen japp ko le 800 we ma sha Allah jere ngeen jef yalna yalla fay len amin jazakallahu ana khairan yewit cameraman bi ñi ngi lay siyaré bu bax di contane ci yow jere jef mbokk jul ñi ngi len nuy di len ziaré di len balaq di len balaq di len djeglu bu baakha bax ci tionay ma sha Allah ñi ziaré ñep di ziaré mbollem kuy sene suñ ka ji sar rek ñep japp nañ ci liggey bi muy tidiane khadir mourid layen manam dal ngaaji mom ni rek bo diké sa bo diké rek ni nga ñuy féké ni lañ mel ko ay bes bu ay rek manam bu doon khadir ay wala mouride sax bo ñëwé do nga nan ñep ay mourid lañ
bu fekké khadir yi ay da nga la ñep ay khadir la ñun ni lañ xamé ni lañ fekk suñu bay ak suñu mam yépp nekké ka ba taxna dal li yalla naka yalla gëna dëgeural gën ka rafétal machallah man content na awma sax luma wax ndax fiñ toll ni sama xol dafa sédd guuy machallah dafa sédd guuy ci seneus ngadji sar seneus ngadji sar mako waxé nak bayiwuma kenn même mag ñi sax machallah mag ñi lool lañ xam ci ñom suñu bayyi non lañ andé won ba suñu mag yi andé ko ñu dik bëgg fédali coloré gogou motalika ndax té lool rek moñu war lool moñu war mais ñaanuñu yalla sax ben différence am suñu digënté ngadji dal mag ñi ni fo manti demit buñu néla seneus ngadji sar rek néla ñom ñëpp ben lañ rek ndax li mo fi am sa bu xew amé ak xew bu manti doon ñun ñëpp ñoko bok safan ba sax non lañ koy bok ñun ñëpp nakar lok waaw lool dal la amul cadeau guma koy sanni ma ngi gëreem nak suñu mag ñi bu baaxa baax ñomit ak jigen ñi surtout jigen ñi ñomit jambar lañ ñun da man naani dal ngadji dal man gëm naani ken gënuñu ay mag dal te xalé yi ma gis ñomit ci tanki mag ñi lañ jaar kon ñomit yaakar naani am nañ yaakar ci ñom bu baax ni dañ def li mag ñi defon dal content nañ ci torop ma ngi gëreem nak suñu président ñu koy sante bu baax diga gëreem ak suñu imam ak suñu kilifa yi nekk ci daaira bi yépp dal ak ziar ñepp di la ñaana jamm wa salam alhamdulillah salatu wassalamu ala sayyidil wujudi sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa qi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi leen di nuyu di leen siaré ñu leen djéglu haq ñu leen djéggal di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla nañu yalla bo le nangul li nga xamni mom ñu djublu muy magal sallallahu alayhi wasallam tay bokk yu bax dajé at mu neñu diko def ñi ngi ñaan suñu borom mi nga xamni lepp lu jamm bi def te jëmum ja tax mu nanguko yalla na tagat xol yi ba lepp lu ñu def ngir ñëf ko ngir jëm suñu borom yalla bu ci setan am ciir fa tabarakallahu ahsanul khaliqin ko xam nga jitam da nga xam ni li su fi amé lu yalla la ndax ci mang ci setan ba neug ni deku leer la deku alquran la deku sunna la suñu borom dogal na itam turkh yi nga xam ni ñoo fi bokk dajé mu turkh sufiya mo xam tijaniya mo xam mouridiya mo xam khadriya ñom ñep duñu mel nañu bokk nday ak baye ku fi ñew ta sa xol bi leeru l'islam nekk ci rek da nga contane ndax fa tabarakallah ben lañu ñoy yeketendo di teureendo te non la ko magni bëgg yoon kon li ñax suñu bop diko ñax gone yi moy nañ ci gorgolu buñ ci duggal dara la lul yalla nañ xamé tan ni sallallahu alayhi wasallam moy roy kay bi bu ko defé ñep and bokk nday bokk baye te yalla rek tax ñu diko def inshallah taala bu lolu wé danañ am katnu at mu nek ñu diko def li nga xamni nak moy ak wuté ak wut daraja ak gis sa bop yalla bu ci dugg ndax lepp lu mu dugg mu yaq ko na contane nañu begg nañu ku fi tew ku nek ak ku bëgg ñew yalla yalla fass aaju yalla may ñu dunduk ay at yu bare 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 ci barkel khon karim wa sallatu wassalam rasulullah diko jaaral ci chef du village di ci tek imam di gërëm wa dëkk bi yépp goor ak jigéen mag ak ndaw di gërëm xalé yi di ko jaarale ci président papa ñang mu yobale wa daayir bi yépp ndal nun wa dëkk bi no xani dal no ngi am contante ci yeen bu baax no ngi leen di ñaanal yalla mbir mi ngeen tambalé ki bismillahir rahmanir rahim yagalaka ak alhamdullahi rabbil alamin ñi nga xani ño fas yene ñew ci gamu gi it yalla na yalla andi len ci jamm delo len ci jamm ñi nga xani ño jël seen alal diko dajalé bëb lu mel ni ñu diko organiser ci dëkk bi yalla nañ ko yagga def yalla nañ ko yagga taxawé yalla na yalla yok seen wërseuk yalla yalla mu doli seen xéewal yalla len yalla musil len ci ndok yalla defal len iman gu mat seuk ah ñi ngi ñaan yalla ñi nga xani tak ñi ngi ñew nañu xani ket mbir mi nga xani mo fi jaaroon dafa wañu ko rek waye jeexul nañu xani nak misir yépp jël nañ ko waaw misir bari yépp jël nañ ko ku fi ñew na nga andale loolu nga bayyi ko xel waaw
yalla defal nu jamm yalla bu ci kenn am ben fièvre yalla bu ci am kenn fièvre ñingi contane bu baax ñingi contane bu baax ñingi sante jigen ñi nga xani ño nek ci wañ wi amul jigenu tidiane amul jigenu khadir amul jigenu mourid ngaaj yépp ben bop lañu lepp lu fi xew ñepp ci duggal seen lox waaw jang yi reyna lol waye lu ci tidiane daj rek khadir daj naka ci mourid daj naka ci ndax lolou lañ faki won dekk bi mom lañu mag mom lañu fasiyene di doxalit ba legi ñingi sante mbolo mi yépp di sante nak suñu kilifa no itam ki nga xani mo nu jitté ci dekk bi moy baye ndiaga geey ñang koy sante diko gëreum diko ñaanal yalla ndax ket man lepp lumay wax ci deyr bi ci baye ndiaga la kay jaarale ndax dañ fe bokku nek tay ñu jittal nu waye nak wa dekk bepp it dañu top suñu gannaaw lunu faté ñom ci ñu top suñu gannaaw ñoo nakoy fatali waaw ndax fi amul khadir amul tidiane ñepp ben bop lañu kon yalla na yalla defal ñepp jamm assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wax nak neexul waye kay wax mom wax rek peut-être ah comme bayma xari neeku fi ah te moy sama kilifa ma wax ci batu bayma xari ci sante gu muy sante ndawi dekk bi ak ndaw yi ci all bi di yengutu di tersi ci dekk bi di sante yit imam mi xani mi moy jité wa dekk bi di jité nunu ñep ni magam inna awsari tiqa wa wa wal ba'ali satikallal fi sana in qatakammal wa diya in qatasammal bil mahasin wal jamal Ya Muhammad ya Abi Ya Muhammad kunt bi wajni lillahi inna awzari tiqal wa sadruka nusul ma'arif wal ma'ani wal ta'if da'u lil misari D'abou Basil Nawal Ya Muhammad ya Bibi Ya Muhammad kunt Bibi Wajibni millahibi Inna awzai fiqal Wa kafu baharul makarim Wal ataya wal khanaim يدعو للقلق عامٍ فضله يا بالمثال يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت حبيبي واجبني من لهيبي إن أوزاري ثقال وكفو بحر المكارم والعطايا والغنائم جدو للقلق من فضله يا ماي جوغي نغادي سار وا دي واخني بسم الله الرحمن الرحيم ني دوغ سي بسم الله الرحمن الرحيم رك ген سي الحمد لله رب العالمين دي واخني بسم بس بي دال سيني بس لا بس بي سيني بس لا وا ني بوغ نا ني جاب سي بو باخا باخ wa lolou nek lu neex ci sama xol parce que ñepp and nek ben do xamé tidiane do xamé laye do xamé khadir do xamé mourid xam nga lolou lepp ben la dafa neex ta dafa rafet tamit ñu contane ci bu baaxa baax parce que ñepp ñoo andando japp ci ken xamé wul ken ak ken wa contane na ci bu baaxa baax assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi ni mbollem ku ñew ci bis bi wa man na farsar la tuddu dekk ngaji sar di soxna alsan sar nek ci daara bi seysi yalla dogalon ma nek ci daara bi en plus ma seyar ci daara bi tamit mu nek lo xam ci nak luma neex la c'est parce que nek dara wolbeuti ko fassiyene cede lol dara gën ko neex wa daara bi nak commencement bi mom machallah contane nan trop natay liñ gis mom neexagul na ci ñun ah lol mom dama sé contane machallah dama sé contane c'est parce que ñew ci kër xamé wo ki bok ci daara bi ak ci bokul lool nak déjà dafa nek suñu fête ñun tidiane
té yakna ngaaji mom ben bop la ko xewla ñepp ci participer amu tidian amu xadir ñepp ci nek wa gina sama bop mom machallah alhamdullilah wa makale wa lan motax ma ñew ci bis bi xana bis bi ñor ma rek ma nek presidente makale ñu tambali guddi gi ta bañ ko tambalé ba légui at mo rek muy avancé ñu di ci contane bu baax ndax lan mo tax ñu sawar ci bis bi bay ñew ci bis bi suñu doomi ñoon ci jappalé ñun ñoko yoron yor ka ba suñu doomi mag ñu xamal ñu ay mangeen neew ngeen doole kon ñu aw leen ci bis bi ma sha Allah bañ ko yoré ba légui nak bis bi at mo rek day avancé ñu leen di ñaanal yalla luñu man ren bu dewene yalla nañ man luko raw di sante ñun ñepp ñun jigen ñi suñu presidente Mbaye Fall ndax ma sha Allah mag mom mana and ak ay xalé la ndax ba muñu jité ba légui amu ci amu mësuñu am ci mom lu ñu nakari xana magé gi magé rek ak télé gi waye ma sha Allah lu njit di def rek def naka ba mu mat di gëremi soxna antassar taxawaye matna guddi ak beccëk dolem jeexna ci tak alalam jeexna ci tak xalatam jeexna ci tak di sante nak wa dekk bi ñepp amuñu seen fay ndax gis nga mbolo mi ci suba ba legi demb sax ba legi lay wax amuñu jamm amuñu salam basin top anta job manam munuma lim dal ñom ñepp ah xalé nak ñom alage ñom xalé yu sanet wax rek amuñu seen fay ñom amuñu seen fay nopal nañ nu ci lepp nak ma sha Allah ñuy contane ci ñom rek tay ñaan yalla rek at mu jik rek yalla na daq ma ca top ma mu jitu ci dara jeent bi sallallahu alaihi wasallam di sante Aïssa Diop borom café gi di sante Aram Kumba borom ataay ji ma sha Allah ah gëna bañu sante yalla julli sayyidina Muhammad di sante suñu ñaari way juri di ñaanal ñi nga xamanteni ñom lañ ko bokkalon te ñu genn adina yalla xari leen aljana yeeram leen te yeexalu di ñaan ñi fi dess yalla baye ni leen fi ba ca kanama kanam te ñu yak ko taxawé ci barke sayidina Muhammad di sante yalla bu baax di wax alhamdullilah rabbil alamin di sante kep ko xamne yaangi yewo ci senegal rek ak rew mepp ñoko lay ñaanal yalla ndax ñepp fi dajje ku nekk ci albert am nga yene taxaw fi bo ñewulit amon nga yene kon rew yep ci lañu bok rabati na fi nga xamanteni moy sunu gox di sunu region di sunu departement sunu arrondissement di sunu commune ak village bi nga xamne moy ngadji sar di len sante ñom ñep commencé suñu sante nak ci arrondissement bi ndax ku yek gamb rek yaangi naan gamb ngaaji ga dama koy téwé ci kon yek bi ñep la laaj di len sante bu baax waccé ko bamu yex ci commune sakal ndax ñep ko yek te ñep koy wajalé te inshallah ñep wara téw ci dañ téw ci inshallah kon dañuy sante ñep sante gi ñep lañ ko bolé mu wacc ci dëkk bi nga xam moy ngaaji sar ah daayira bi nak wa ngaaji bokko ak wa makalay ak wa makafal ak wa khaban mi nga xamanteni ñom lañu dippe tay bis bi ñoko bokk ndax bam dul darat ñu daan and tiawon ba pal ba ca tole kon no bokk daayira bi luñ ci yeg rek yeg nañ lu ko op di len sante bu baax ndax jigen ñepp nga ci wañu xalé goor ya nga ne tok ta daam jitu ko di sante yit wax deug yalla suñu xalé yi nga xamanteni ñoy suñu jambaari fakk tak di moy ñun ñoy suñu ressortissant buñu ne ressortissant moy ñey dem Italy waye ñom ñu joge ngaji gi dem Dakar ñoy suñu ressortissant ndax gannaaw yalla neemuñu dara ndax ñom ko xol ngadj ma sha Allah xamni wax deug yalla seeni xale jambar lañu seeni magit jambar lañu waye gatcha ngala ma sunu daayira mam rawane bi collectif de tidiane de ngadj sar gatcha ngala ma ñom ñun ma ngi ñoko jité won baba lampe pot lañ dan tal muy dox bay day lampe yaangi ranc ci bir ngadj sar xale yi dewuñu daayuñu yoxatuñu ragaluñu baba ba legi wax deug yalla lepp luñ dan def rek am nañu ci ba sunu xol sedd ci guuy di len ñaanal yalla nang luñu man ren yalla ñu man diwen luko da lu ko sante bu baax imam yusuf fagnang ni len jité ak ala gey ñom ñep ñogu len di sante ndax dañu wax ni feccum lire bu nexé ya ja japp ci wagga ya imam yusuf dana tété xalé yi ci walu l'islam ba tax na nga ji ben xalé ñëmé tuffé def lu bon baaka wax ko kenn ku ci la yaangi yoy ci l'islam bimu la jangal kon dañ ko ci sante bu baax ah limi duggal ci groupe bet jigen ñu ci bara tay seen sey nga dox ta yalla ak moma kon dañ koy sante bu baax diko ñaanal yalla yalla na fi yag te wër xalé yi goori seen tan tek nañ ko ci loxam ale mo wessaru ko ci xalé yépp ñu bokk ko di sante bu baax pam ñang isam ndax limu def lepp yegg nañ ko ak ñimu bokkal ñepp ñimu bokkal ci baay ak ñimu bokkal ci nday
ñom ñep ñoo ngi leen di sante ci salew ñak ñom ndax lu ñuy defal xalé Dakar rek yexina ngaaj te fu ñu julle rek noonu ngi ñaanal yalla yalla yok leen bañu yekku de ñaanal seen kilifa gi nga xamantene nak lu ñiñ jaagata moy jaag mu elaj serigne ñang ndax ñang baala demba ñun dañ koy sago rew mepp koy sago waye ngaaj sar dañ koy sago ndax lu ñu man rek ganaw yalla moma na mënu dara ndax mom te da man naal sa opérateur économique yépp lañuy wax dina lawale ndjay ablaye ndjay ak ndjay ousmane ndjay ndax nenañ ko lo def rek ñoo ngi ci da ci fatlikou bu baax nak suñu jambaari fekk ci du baax di moy cheikh mar ndjay ndax mar ndjay na gën waral daanu ko fekk fi ci ngaaji sar luñu def loxo ma nga ci bir di ñaanal taw bu goor modou ndjay yalla bayyi ko fekk cheikh galay ba ci kanam kanam ñu yag and xalé ndax ndjay jaata na xal fi bayyi way bayyi fu gatch muy khadir muy tidiane muy mourid muy layon cheikh mar luko waral rek def nako kon nak ni ngui koy ñaanal yalla rek ku julli rek ya ngui koy ñaanal yalla nako barsak dakal fi mu joge lim baye yalla ci yalla tek nday joram tabarak sidina mohammed di sante nak sama jigen ni ndax goor man na fere way jigen ay togg jigen ay yak daayira baangi ni ken manki wul ta ngaaji dañu def lo am lo xamantelo jafé la ndax khadir tidiane mourid ken ngula yobal sa morom dañ ni ken duma gëna bax lol dañ ci sante yalla bu bax ndax barki dem luñu khadiri wax dañ ni ñaan yalla rek delo len ko lu ngeen tek ñu tek ko fu ngeen tek seen tank tek fu sun tank lu ngeen xott da nga daj ko xott ah mëno lebal nañ lo xam lañu ñaan yalla fay leen ci barke sidina mohammed ñoo ngi ñaan guddigi yalla yegg ci jamm ak salam di ñaanal itam yeen yi nga xamanteni wax deug yalla yeen yor reportage bi ñoo ngi leen di ñaanal yalla ndax fa ngaaji yegg rek yeggal ngeen ko fu wara yegg rek dem ngi leen fa ndax ngaaji dem na fo xamanteni keen xamuko te yalla ak yeen ñoo ngi sante ñepp di ñaanal ñepp yalla ya mbey fall mi nga xamanteni mom moy suñu presidente ñong koy ñaanal yalla wéral ko ah ndiaga geey ak makhtar ñang imam cheikh ngom ak sunu chef de village baye ma khirissar dud lay ma ci sax ñom ñep wax deug yalla ay jambar lañu nanguñu dara dess ganaw ah kuma fatet na ma jéggal ah ndax kumba lay no bokk présidente ke ta mom buma waxé du wax ak bassine top no nga ñaanal ñep yalla jam yalla yalla def jam fepp tabarak sidina mohammed guddigi neex di ñaanal jangé yalla na nek yalla jangé yo xamanteni ay kay la doon tabarak sidina mohammed jere jef ñu ngi len di siaré di len bëggé di len dox seen waccu ay yeen ñep ñi ngi sante mbollem ku ñew ci dëkk bi tay ji ci bis bi ah ma ngi sante sama gaay yi nga xanti nak ño bokk nek ci wañ bi ci ndigalul président lañ fi togué ñun ñep ku ci nek sa rôle fa nga nek ya nga fa ñun nak ñun lañ tek ci wañu mais ñi ngi sante sun djegg yi nga xanti ño fi nek ñom ñep buñ xey so ba légui ñi ngi ci liggéey bi kèn togul pour lepp jaar yoon di ñi ñaan ñu commencé ci bismillahir rahmanir rahim yéggal ci alhamdullahi rabbil alamin yalla nañ yalla sutural bañ gamu ci jamm mu jeex ci jamm commencé nañ ci bismillahir rahmanir rahim yéggal ci alhamdullahi rabbil alamin amin di sante ñep nak ñep djeg djeg xalé ya gis nañ liggéey bi bo ba légui ñi ngi ci taxaw te buñ yalla defale jamm non lañ ñaané fasiyene ñaan yalla mu jéggalé ñu ko ci nonu kon ñi ngi sante ñep di gërëm ñep gis nañ ñep seen taxaway wax deug yalla grand yek ndaw ñek ñep ñi ngi ci wa bass ba nga sa bass ba ah ñi ci xanti ñi ngi luñ soxla ñi ngi kay jël ji diñu ko andil ñu ñi ngi ci waaju fi pour di gérer lepp lu jigen ñi soxla wala luñ mën la yëkëte ñu nekk ci sama gaayaagi ni ñom Magnang Ndjay Moussa Ley Pape Ley sunu yaay Bati Grand Ablaye ñun ñepp ngi ni dal pour taxaw ci rek pour lepp lu nara soxé rek ñu jubanti ko ah ma jox Magnang cadeau gi mu sanni ci ñaari batam momit wala Moussa sanni ci ñaari cadeau momit rek dara barakaatu siar nañ leen bu baakha baakha baax baye nañ leen jam wa comme ni ko Ndjay waxa rek affaire mom sante la ak gëreem rek sante jigen ñi goor ñi ñep ñep ñi nekk ci daayira bi rek ak wa dekk bi ñep ñi ngi leen di sante bu baakha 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 baax wax deug yalla mom comme ni ko Ndjay waxe commencé nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim yalla nañ ko aggal ci alhamdullilahi rabbil alamin kep kuy ñew dal yalla na nga ñew ci jam boy ñibbi nga delu wat ñibbi wat ci jam ak salam fa nga jëm nga agar fa ci jam ak salam ci bark sayidina mohammed yalla man nako yalla nako yalla def l'essentiel que dal content nañ lol mom wax deug yalla content ci ñop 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 bayiwuñ kenn nak kep ko xane mi ngi ci daayira bi rek ñi ngi content ci yow goor ak jigen mak ak ndaw muy mairi di pay ñop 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 bayiwuñ kenn dal yalla nañ yalla dimbal dal niñ ko commencé ni
yalla nañ ko agalé ci alhamdoulillah rabbil alamin ba bu suba fuñ dem tok diko netti ci barke serigne babacar jerejeuf yeen wa dekk bi ak wa rew mi yépp ñu leen nuy ci turu serif bu nana wulu aldrame wulu cheikh sadou o wulu aldrame wulu cheikh sadou wulu cheikh mohammed farid mamin talib al khiyar di porte parole wa keur cheikh bu nana ci nimsat di porte parole talibi yi nga xane ñoo nekk senegal gep ak bitim rew serif bu nana moy leen di nuy yeen ñepp ñukay dalal jamm ci guddii yi nga xane mom lañ tuddi won guddii mam rawane ngom ciapal ñu daan ko def at mu ne yalla dogal nak ren ñu soppi dat biñ ko def di tam xarit ga ñu ndik ci samwe bi yalla tombele ak serif itam teewé nako ndax muy suñu chance bu reey ndax liñu bëggoon moy wa ko cheikh sadou tiew ndax ngaaji ak pal dañu yagg ci benno muy serif sen mam cheikh bounana ak sidi buyo cheikh bouane fi liñ ko joxe won ngaaji mu nek fi muy serigne wa ngaaji gep ak sakal ba ndiarim yalla dogal nak ñu sédéñu ko mom ci wa keur cheikh bounana tay jina mo fi fété mom bimu fété nak yalla dogal na amna fi keur ñoo ngi présenté di yégal talibé yépp ñu ñew jappalé ci keur gi itam ba ku dik man fa nek défar na fa jaka bu rafet warkal amna fa téne forage bu baax fi ci talibi ñoo koy yégal bitim réew ak ñépp di wax ni cheikh bourane mi mamam ak mam rawane ngom ñoo bol mam rawane ngam denk ñuko ni nga ma nga ci nimsat yeen nak fi ngeen nek denk da len keur mam rawane lu ngeen xewle yeena xam ko wañu ko la yeena xam lu ngeen soxla wo na ngeen ko wax mam rawane wala wa keur wa mam rawane ci lol lañ top diko top batay ji muy guddik mam rawane mu joge ba dakar ñew tewé ci ko ci kone serif bismillah kaddu gangi assalamu alaykum wa rahmatullah waaw lolou yep deug leen nga wax man it sama wadu wa keur wa rawane ngom fuñu nek seen xew yep moy sama xew na ko fek inshallah parce que xamna ni ñoom duñu dem li julli ci ak ñu taxaway seen taxaway rabb rafet la te maa ngi laaj yàlla bi jaay si naa xoo sallaa sallam mu dul li ñun ñëpp ci jaama ak ci wërtu kam incha allah ni yàlla incha allah mu jox ñoom waaj waaram gom god fan ak lu ñu bëgg ak li ñu bi jaay si naa xoo sallaa sallam boobu bu rek laa bëgg wax léegi mbolam yi encore lu ñu ñëw yëpp incha allah ni yàlla faj seen soxla bi jaay si naa xoo sallaa sallam que borom appareil bi moom encore ñëw na Abdoulaye Ndiaye dafa ñëw dafa ne lu baax ni yàlla incha allah mu àggle ko lu mu bokk incha allah bi jaay si naa salaa sallam loolu rek laa bëgg a wax léegi ak Serigne waaw Fall Fall Ngom encore moom moo ñëw ak moom ci appareil bi ni yàlla incha allah mu faj suxla ma incha allah bi jaay si naa salaa sallam maa ngi leen ñun yëpp waaw ñoo ngi fii ci kër Serigne Niang di sama kër man may magu Serigne Niang di Cheikh Niang may magu Serigne Niang yàlla def na saal bii ñu nekk saalu Serigne ñoo ngi fi waxtaan ak waa réew mi yëpp nekk sërëmin bi nga xam ne moo lañu bëgg a tàmbaleet yàlla nañu ko tàmbali bisimilah rahman rahim àggale ci alhamdulilah rabbil alamin li Serif ñaan ci jàng yi képp ku fi dikk yàlla yàlla fase bàkkaar yàlla bu am benn bàkkaarati yàlla na yàlla defal fa nu guut ak wér ku fi ñëw lépp lu ñu fi ñaan ci lu baax yàlla ko yàlla nangu ku fi indi loo xam ne safaan la yàlla ko fi yàlla jëlee def fi li gën tabarakallah maa ngi ñaanal encore Serigne lu mu def incha allah Serigne Niang taxawaayam incha allah ne yàlla incha allah mu yàgg incha allah ci loolu incha allah bi jaay si naa xam salaay si man daal content dama content trop ci moom xam naa ni lu ma jàpp daf ma jàpp bu baax te yàlla xam ne léegi lu ma soxla ak lu ma xalaat moom sax dina ko def soxlawul sax mu wax ko ci moom mu yàlla incha allah ma jox ko gudd fan ak wër bi jaay si naa xam salaay si mu am lu mu bëgg ti boppam ak lu jobotam bëgg ti moom loolu laa bëgg incha allah mu am bi jaay si naa xam salaay si ak yeneen yëpp incha allah gannaaw loolu te moom xam naa ni dina def lu mu mun def ci jàpp waa di Ngadia ak Sakel ak Paal ak même Louga ñoom yëpp jàmbur yëpp xam naa ni xalaatam mi ngi ci ñoom mi ngi ci ñoom bëggul gis wala mu dëgg ku am problème te moom
fajur problème yow ni allah inshallah mo fay ko ci bobu inshallah bi jay sina muhammad sallallahu alayhi wasallam jaar ngeen jox xale bi tok itam cheikh mawra ñak moy sama papa wallahi moy sama papa mo nap yaayam mo nap sama mam deng ñu am le même âge ñu bokk ben waaw te demna nim jaat bo man xale la deng ma ngi laaj domam yep ak akwa karam ñu am jam inshallah ko rezeku bari jey sey salat daoud bi nak mi ngi sama wet legui legui mu ñew ci man legui legui mu daw man mi wax ak yeen may pap ñang ti ciatu alhaji mambay ñang ti ciat bu goor bi ko je moy ciat bu jigen bi ngeen wax ni sama papa alhaji mambay lañu tuddé jangi motax luñu japon dañ koy baye man dal xamul ku jëk wax wax bi waye nek na wax bo xamni bu neex lol bu nu rafetlo neex ci xol suñu mag nak muy baye mbey dafa mënu la ñew waye kon mo nu fi jitu waye mo nu yabal nun nu dem ak aram ñang ba nek sa fas mbaw mom moy khalifa mam mbay nun dal dano sante yalla bu baakha bax nun dano tela ñew sax pour fekk ci ko ñongi len di sante wa ngaaji ñongi len di sante bu baakha bax li dal yalla nan koy deflente ndax ses bu rafet rafet la xam ko jëk xalaat muni mam mbay lañ koy tuddé bis bi koka dal mom xalaatam rafet na ñu leen di sante wa ngaaji ñepp ñoo ngi leen di sante wa xabaan ñom demna siaré ji sama wajur ci armélien waye wa xabaan ña fa dess bari won dañoo xey pour ñew ni ci jappé ñu leen ci wa xabaan bu ñu xewlé ñomit dañuy ñew ñom ñepp ñoy ñew kon nak yef yi dal dañuy ñaan sax ba mu nekk dal xabaan ak ngaaji yef yi nekk sax ben waaw ñu def ko sax ben man kay waxtane ak sama ben jarban muy pam ñang bonay dem mu di ma yobbu ñukay waxtane ñi ni li amna ñu yaakaani sax dana am xamna re bu di am xalé yi nak ño bo wutul ñom ñokay daal di jëk def waye rafena dal nun dal no ngi sante yalla bu baax xamna ni waxtane wi dana gëna yaatu sa kanam tuti ndax wa xabaan yi dañuy ñew ñom jaga ñom dañuy ñew bu ñu ñewé da ngay leen di jël ñu waxtaan ci bis bi en tout cas dañuy sante yalla bu baax di len di gërem yalla nañ ko fekke ay dewen kenn baña manki yalla defal ñu wër fièvre yi ñi dégg yalla nañu téggi waaw ñi ci fièvre yalla nañu wër ñi nga xamni ño fi faatu yalla jéggal leen yalla nañu dajé ngeureumal yalla nañu dajé tégg ci seen tégg yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam kontaan nañ bu baaxa baax njaay kontaan nañu ci yow bu baaxa baax lu xew rek nga bal lisan Ya Muhammad ya Bibi Ya Muhammad kunt Bibi Wajni min lahibi Inna awzari tiqa Wa batnu wa ilman wa hikma Furmu sirrun wa ni'ma Qalbu nurun wa rahma Yalla barin su jalal Ya Muhammad ya bibi Ya Muhammad kunt bibi Wajirni min lahibi Inna awzari tiqal Wa masjuhu fi sari alam Wal hajar sallahu sallam bi barayna tusallam wa alayhi zillu mal ya muhammad ya bibi ya muhammad kunt bibi wa jinni min lahibi inna awzari thiqa wa kam muhibbin qad tatayyam wa masuqin قد ترنم وعسل قد تأيم واتساسا بنكال يا محمد يا بيبي يا
ya Muhammad kunt habibi wajil min lahibi illa awzai tiqa wa kam muhibin qad tatayyam wa masukin ilayka tawassalna bi khair al bariyati ya khair ya khair Allah dali annahu laysa ma'rabun siwa babika al hami madat yadayati ilayka bi dufil wa iftiqarin wa faqatin li taghfirani ya rabbi min kulli dhallati habayna yaday mawlaya ma dhiltu waqifan ذليلا عقيرا مستقيشا لشدتي أنت إلهي يا مجيب لمن دعا دعوتك يا ستار فسر معيبتي يا ربنا اثرب إليك حواطري بجاه نبي للبرية رحمتي فيا حي يا حيوم يا الله ربنا كتوصلنا بحير البرية يا خير يا قيوم الله الله ربنا إليك توصلنا بحير البرية وشفعوا فينا في اللقاء وكلنا سوى الحب منصوف برحب ورحمتي بآدم إدريس وعود ويونس ولوط ونوح ثم حامل لخلتي وداود يعقوب سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل يا سجنتي أسيو أبو مك دي أتو مام مباي مام ديمبا سخنا mbokki xabar ñu ngi nonu di dugg ci suñu leen installer rek ñu jublu ci li nga xamni moy cérémonie officielle bi wa délégation baangi nonu mo juggé xabaan wayé digënté xabaan Dakar ak fu manti doon kuy njabootu am ba bay ñang rek yaagi ci muy cérémonie officielle bi organisation moonu fi taxa dajé muy cérémonie bi nga xamni ci dëkk bu am mana bi di cérémonie réception guddik mam Aladji Rawane ñan ñokoy amal collectif des tidiane de Ngadj Sar kon bala ñoo wax len khalifa ba señ mam Ousmane Aladji Ousmane imam mu mam Aladji Lamine mu mam Aladji Rawane dafa yoni délégation kiko jité di señ mam Rawane mam Aladji Amadou Afass mam Rawane dana ñew ci délégation bi wayé nak señ bi nga dendak shurafaw yi ñu bëgg tambalé ñaan yow rek lañuy dégg atiya salatul fati amin gombara yalna yalla nangu ñaan kon mbokk yi ñu ngi tambalé nuyo bi sang bi cheikh bounonna mu cheikh adramé mu cheikh bounonna mu cheikh na cheikh sab di porte parole keur cheikh bounonna sun la nuyo nuy nanu sang bi sa mbokk sa xarit di shurafaw momi di cherif ñew fekk bis bi diko jox waccu wayam di nuyu délégation bi jugé ci sang bu tedd ba muy señ Ousmane Ngom kiko jité di señ Mam Rawane mu and ak señ Mohamed Ngom mu docteur Mamadou Bachir mu ñew tew ni mu and ak señ Papa Gaye mu bay Aladji Aliou Gaye di conférencier di borom xam xam señ Papa ñu ngi lay jox sa waccu way di nuyu señ Cheikh Yad Cheikh Wad xana mom rer na mba Seigne Wad ñu ngi lay nuyu di nuyu Seigne Aladji Diagne
ci délégation ba tay way di nuyu nak djewalu keur mam Alhadji Rawane Seigne Alhadji Lamine Diop Seigne Alhadji Lamine Diop ñu lay jox sa wacc way ci nonu dañuy nuyu ki nga xamni leppam keur mam Alhadji Rawane la ci délégation bi la bok muy Baye Sandiaye Diop di ku yalla baxal yow kuy présenter njabotu mam Alhadji Rawane fekk la fa da la ca bolé di nuyu nak ñepp ku fi tew di tambalé nuyo bi ci borom dëkk bi bayma xarissa di nuyu imam cheikh ñang tew nga waye suñu xel lepp mu ngi ci cheikh ahmed tidiane ñang nga xamni fu mu tew da ngay top rek ci gannaaw mu ngi ci yoon guddé ko dab ñon koy ñaanal yalla na yex ci jamm di la nuyu nuyu borom dëkk bi nuyu goor ak jigen mak ak ndaw bis bi nak dafa reuy waye ay kilifa wote ñu wuy ci le kenn dafa amul fayam ku deg communication bi bima ñewé ba duggu ngadji sar dama ni ki nga xamni nak moy dalal wa ngadji sar doxé nako waxé nako muy sagu ngadji sar sagu njambur sagu ciol ak mbattar muy Alhadji Serigne Niang président directeur général bu Entracom ñu ngi lay jox sa wacc way yow dekk bi lu fi way def rek yow lay jappalé nga fegok sa xarit sa doomu nday ngeen bokku pass pass bokku li ngeen bëgg muy lenn moy lu ngeen am bokk ak doomu adama muy Alhadji Mbaye Sarr Senecartou président directeur général bu Senecartou Alhadji Mbaye sa téway bi rafetna ko yoni won ci sa staff mu doy waye bo defé dérangement ñeu fekk ci collectif des tidiane fekk ci Alhadji Serigne Niang dama ni xol yépp sédna daayira bi wax nañ mako jooni yoon mor gëreemal ñu Alhadji Mbaye Sarr ko ni xamul numa koy def nam la defa tax ni nga def forna contane nañ ci bayena la ak yalla yalla nañ la yalla fayal batay ñu gi nuyu suñu wayjur di kenn ci kër mam Alhadji Rawane khalifa bi Baye Ousmane bu ko yoni wonit mu téewal kër mam Rawane gep muy Baye Alhadji Lamine Fall fune man nga fa téewal kër mam Alhadji Rawane délégation parrain bi nak ki nga xamni bus bu ne maniko bo séné ndiaga tiané muy dem bu laccé xaban képp ko ñor di porte-parole ba di responsable ba di ndawu dëkk ba di kenn ci xaban bo ñëwé and ak say kilifa ba la ñoo tuddu kilifa yi dañ lay tuddu ba nopi jox la sa wacc way waye fi do fi jommi dé soxna tiané la jur makumba sa sa mam mo doon señ gadj kon fi do fi jommi nga and ak dekk bu borom dekk ba ñëwé and ak imam ba lu def ma sha Allah tabarakallah délégation xaban señ Mbaye Niang di chef de village mu ngi ni tok and ak imam Madiagne Niang and ak señ cheikh dam diop ban koy xeexal ma ngi tok cheikh adramé doomu cheikh sidibé doomu cheikh bu nanna moko xeexal and ak señ papa ngagn ñang mom moy borom bis bi waye mu and ak mam Allah minu dipé mam Mbaye Niang mam Allah ku bëgg nga xaban ku bëgg njabot gi dama ngi ko ragné ci ziaré xaban mu taxaw ci pass pass bu am mana batay mu and ak Mbaye Niang Amar Niang momit ñewna and ci délégation bi batay nak fekk nañ fi ana cheikh dam top ñu ngi lay nuyu ki cheikh aya fekk ci won barki dem di la jox sa wacc way di nuyu délégation bu mak kan moko jité le candidat de la grande coalition walu sénégal le directeur abdou fall di kenn ci réew mi di ku yalla baxal di président mouvement and liguey sunu gox tout pour le développement directeur abdou fall délégation bu am mana bi mu andal man nañ ci jukki monsieur sall di jambar porte-parole alliance cadre mu and ak ndan ndjay ken dot ko présenter and ak alsan ndjay di setu madjay ma lembul setu cheikh ndjugo ndjay yow ngadji nga dekk and ak alhadji papa sey waye ci délégation bi jigen ni mu and ak soxna ngoy sall ak une forte délégation le président regroupement des chauffeurs de Louga département
ñew na fi légui da fi jugé jëm boudi saxo mais kon day xaar cérémonie bi waye bayina fi enveloppe en état de grossesse avancée wacc fi samba awo djop bu keur mudou fall fo djeggi samba samba ngi ni tok téwol fi bopam téwol fi président Ousmane Diaye Sall enveloppe bi nak mu ngi sa poste baye bobu cérémonie bi djexé rek ngeen wokuma bala ma ñibi kon lolu moy délégation yi nga xamni yépp ñew nañu waye di nuy képp ku fi téw oustaz maodo gis nañ la ak mu jot nga ñew señ ndiassé délégation yu am mana imam chef de village señ djaga binte bu keur modou fall yeen muy délégation bu mag tubarkala ñepp ñew nañu di nuy nak collectif des tijane de ngadj sar dañ dan wax jeunesse tijane de ngadj sar xalé yi yalla na yalla guddal seeni fan ñu xalaat ni bu ñu né jeunesse day melne mag ñi bokku ñu ci su né jeunesse day am ño xamni da nañu genn dañuy def collectif ñun ñepp ñu bokko waye ñu jital nak jambar dama ni gaynde du jur xar du juru mous alaaji papa ñang la tuddu ñu tubbe ba sa mam ngañ mara mousé kan moy sa bay alaaji serigne ñang doyna présentation dama ni ku yokul da nga wañi woné nga ni rek sa way jur ngaaj rek la bu am say ba sa ngaaj nga bëgg nga ñew and ak xalé yi taxaw taxaway bu rafet ci collectif des tijane pap ñang yalla lan lay bayé yalla nan la yalla fayal légui nak ah ndjay ba tay collectif bi ko tuddu pap yobale na ñep moy le président yobale Ali Gueye jambari facteur de pap ndan ak ñom mbay ndjay chargé de la communication ñom ñep tubarkala ñuy woné sen mbékté ak sante ak gërëm jëmé ko ci délégation bi fi ñew ndax woté ñu wuysi la kenn amul fayam waye sama waji imamu daïra bi jambar ji imamu belère xaritu Alhaj Serigne Niang xaritu mortala kokoy gam imam yusuf sama waji légui nak kon comme defna présentation lu ñu gëna jall rek kuma tebon dana la tudat ki nga xamni mom la ñuy ñëk jox kaddu gi muy imam cheikh niang imam vous avez la parole yow la ñëpp di déglu rahmatullah ta'ala wa barakatuh dafa melna ñun dañuy dalal gan yi rek comme gan yi bu ñëwé ñun ñu dëkk ñu noy dalal gan yi ñu ngi leen di wax bismillah di leen wax ñu ngi nuyu surafa yi ñi nga xamni ñoy setu yonent sallallahu alayhi wa sallam tek ci sunu serigne mam rawane ngom ma joge ci khalifa ba nga xamni jappon nañ ni tay ji momi fi waye xatna lol ndax suba le siyare fas am nañu yeneeni xew xew yu fa nek kon nak bu yabale mam rawane matna sekk mam rawane yalna yag ci sunu kanam ak sunu serigne mohammed lamine ngom bi nga xamni moy domou docteur bashir ngom ci sunu xarit lol yalna yalla yagal taxawayam ndax digeunte pal ak tiwawan digeunte pal ak tiwawan bashir mo fa nek ta du tankam lu dara